jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëf mbokku internet yu 5M TV Sénégal tey jilee di àllarba ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru août atum 2023 tënku xibaar yi xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké moom daal dinay sàkku kon Ousmane Sonko ngir mu dakkal xiifal bile. kaddu yooyee Pape Alé Niang moo ko daal di xamle mu ni itam daal dinay wax njiitu réew mi Macky Sall ngir mu daal di bàyyi Ousmane Sonko kon nag dinañu xool bu fekkee Ousmane Sonko itam daal dinay nangu li nga xam ni moom la xalif bi wax ndax kile di Macky Sall itam dina daal di nangu li nga xam ni rek moom la xalif bi wax ndax gis nañu fi nga xam ni rek moom la tëjoon kile di Karim Meïssa Wade boobee Serigne Sidi Mokhtar Mbacké moo fi nekkoon te sàkk woon na ñetti yoon itam ngir mu daal di koy bàyyi waaye nag après nag gis nañu loolee amul benn résultat. Cheikh Bara Ndiaye ñoom kon mu ni dañ koy rek bàyyi ca kaso ba ginnaaw kon moomee ñu jëm nag ci ay mbiram cour d'appel bu Ndakaaru daal dina koy xaatim nag chroniqueur bu Walf TV bile kon day wéy rek di desandi ci kaso bile. chambre d'accusation moo daal di xamle nag li nu mel ginnaaw ordonnance bi mu jot ci bàyyim dégganiku bi ñu sàkk woon moom kon Cheikh Bara Ndiaye dina desandi kon ca kaso bile. avocat wam bi di maître Moussa Sarr moo ko xamle ci suñu naataango yile di waa Seneweb.